Anda Anda yo to me Anda ko rite des na non wa d'accord man mala waxone may ma dans 2 jours affaire bi xawone am touti retard rek wa bébé bal ma ax man di xol ma ngoy régler ci la nek ni man fan yi xeyatuma lekatuma nanatuma ci lool rek lay régler ni anta muñal ma rek xol xol fi ak suba rek inshallah xol woorna yalla dina soti allo allo no boy yow ku ñaak fay re ngay la la ñaak no boy gujjab yow amo ben fulle quoi yow woor nga rouss sax tok fi na ay ant ay bébé ay dafa gënal sama vie privée et puis ba di xol ak ba di ma togn quoi man mënuma am naxar xam nga nek ci problème bu intense yaangi deg nga ñew jëmuma dimbali jëmuma dara nek fi di ma togn gujjab boy bi wax ka li fi ne ne ko hé yoruma mais yoro boy ma tegg la pression ni yaangi ni ken xamul loy nu lol fim ne yëgëto sax koor gi yow boy bi dama ko bëgg xol waxi ñaaka fay re yi bëgg moy ñaaka fay re non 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 waxu ñu ay bëgg moy ñaaka fay re mais nga bëgg ku jëre bëgg yow boy bob bu la bëggoon du la tek pression bay bëgg na ma mais amul kenen ku dul man boy bi amul kenn ku dul man loolu la gëm lo mais loolu mo am boy boy yi jël mo gëm de kan mo koy defal ah boy bi am ay yenen kilam boy tafa loolu du ter bon kil ba li ngay wax waaw koku bugul ku dul man mais tama xam nga no no taf du loolu taf ñu waxtane dañuy jibo yaay deg taf boy bi mag mom yag nañu boy bi xol xam ku dul man ko bari boy bi daf ma bëgg xam nga epi tafa man boy bi dama ko bëgg ki jabar la ko bëgga def tafa nit boko bëgge da gujabi bo je te dis une chose tafa ndank gujabi sa man ki boko takke na la ray ci naka la may ray non mais gujabi ki ni ko rete xajul bay ñew mu lay tek pression ay c'est naturel ay accessoire lu ne mu duggal ci boko taxé fo jëm tafa c'est naturel xalé may xam nga jamono ju nekkal la ci xew mais bo amul mu xamni amo wa mais tafa ma mais tafa goor da ngay dijenti do wax ay aw may tamit c'est que boy li mo len sonal quoi yeen boy de c'est que yow ñaara nga soxla pour régler problème ha gëna ay sa bi dama amone 150000 xam nga af sama lepp dina mat boy nana lebal 150000 nani nana lebal 150000 mais à une condition benen yoon affaire ñaaka fay re nga ban ci duggu di diggé lo xamni manoko non taf lol boko defé billahi di no fi may génné sa do ko xam c'est que ci nek yeb sax mënu mala ko expliquer quoi amul solo graw taf merci waye non graw yo ñofa merci beaucoup waye suma waye nga billahi non après tout sama bro da nga yow non suma gaay nga tay mom xamna ko quoi né nañu bala ngay xam ki la bëgg rek nga nek ci ay tolof tolof tay prouvé nga ma ni man nga bëgg nga ma quoi taf amul problème boy naka sé lé ba ma dem ñew da def taf good suma gaay nga quoi boy defa nante ni oh xaar mom ko mu ko mu tela wo anta man tela to ni sonu na allo allo mi diesel bat way firin way e kola way yow may ma jamu go way da nga bëgg xaaliss torop eh manna leg rewal manna lepp manna yow waxuma la sax la dessé won mais agent de poste dama la koy jox agent de poste dama la koy jox ndax di nga soxla lo xamanteni di nga jox xalé ay ndewal jour jour fête bi néna la af di ma accélérer di gawa mer bébé yow tamit wa ko tan nga wa xuma ko ji neex nak wa wuy ma non dama la ko indil mais wuy ma buñu ndogo ba paré man fala bëgg réré yow kay da nga waron lepp ci sa mère bobu rek mère bi la doon lebal ginar yi non wa wa demal mu jox la ginar wa mère gettaay mère bi doon lepp bi la doon lebal demal mu debal la bimu lebal la ginar ma réré fa tay indi na la wa jeexna cey sama bébé wa bisu bisu légui légui taf nakam boy alors lim man na lo na affaire non affaire bi chat du gëna ci de gars
lan ma sof gis nga bo je ko nit wala nga war ko aider il faut nga gololo ko lol sa jikko la non du lol sa taxani way non du lol boy boy bi ma lay wax ndagata man dama fatani man fo le limako yor ci xass bari bul boy wa bal sa timbalak yi nak non sir boy dama dem xol affaire boy la fa nek matul sax 80000 boy ay jom rek ma dem ngayen nga nan ma ay wa rek beuri taxal ko je ko nit il faut nga mbalak ko kaño ko gololo ko dora def li lu nak lolou non bay habitude bobu non ba day mba non ça veut dire man lima yakarone ahli am du ben quoi man dama yakarone ni monine mu ngi fofu bu bari mais ma demé li fa nek matul sax 80000 te ku jaay lolou duma ko meuna joxe di demé jour wa bal way ngay def fay bal dima fonto wa yow kay ngay changer changer lan bay si fu xalé wa jom way dama wax fu la nek ni de affaire bi tool na munutul nek mais tafa ndax lan wa mais parce que dama dem gis ni bon li fa nek ci xaal munu mako joxe di tok di fa nek matul sax 80000 mais tafa kon yow li ngay wax ak man yeb xamo sax la bo nek fofu non xamuko won lolou mo ci grave kon da nga don wax ni rek ay quoi nana lebal xaarama wacc dem retirer jox la nga ñew ba legi nan ma ay xawma ay 80 mo fa nek ak yoy non affaire bi fi tol ni mom moy tol quoi sérieusement parlé bo bëgge dégg dëgg mom awma lu man lebal quoi boy mais tafa man wona boy ba ne ko ma ngi ñew la xaaliss du li lay wax di yow da nga ñaak fayda quoi loy wote yow boy boy bi nga top mu takal boom ci bal dila diri fu ko ne dila yobu nga top ci di yapar yapar boy da nga ñaka fay rek boy dama pourtant mag yow wax nañ li ñuy wax feulé ba paré ba mu expliquer la raison yi ak lepp ba paré de man ma la waxon dama lay lebal wa xet da nga ñaka fay rek boy guja bi gor gor lu dama kay way nga baye sa way boy yoru wala mala lebal epi sax yow boy mérité wo ay nekk fi dila lebal quoi boy tabaay wa dimbali ma da nga ñaka fay rek tabaay wa dimbali ma xaram ba